bismillah luy jot na ginnaaw de tribune yéene kaay ne dama ne la guerre totale la de waaw président Macky Sall day daal dinay décrété l'état d'urgence maa la ko wax ak couvre-feu dama ne la day 8 heures ci guddi kon ba xasee ba jot nag léegi ba 6 heures du matin amatul génn maa la ko wax président Macky Sall nee na dana teg ci taabal jële lu tolloo junni ci ay milliards ngir nit ñu dundee waaye lu jëm tam ci wàllum impôt ak lu ni mel day dana am kon xéewal maanaam saaru moratoire ndimbal gi ci wàllum lekk gi lée moom président day dem déclaration waaw daal dinay xam ne lu tolloo junni ak juróomi téeméer ak juróom benn fukk ak benn day ci ay doomu aadama yoo xam ne laa leen nañoo jàngoro jooje te ñu ngi leen di suivre allahu akbar 1561 personnes laa la wax évidence Sénégal ne plan Sénégal urgence Dakar Times ne xeex jàngoroy coronavirus jooje waaw président Macky Sall te génnee na nag les gros moyens dëgg la boog sobli ne dama ne la lii guerre la parce que lii kat léegi nekkatul épidémie waaye mbas la pandémie la mbas moo président Macky Sall moomee état d'urgence waaye tamit couvre-feu ramasse daal dinay am nag léegi président Macky Sall nee na ne laissons au virus ni la vie ni nos vies dëgg la président Macky Sall nee na doomu jàngoro ji la bu ñu leen ko bàyyi mu dund déedéet te bu ñu leen ko bàyyi tamit ak suñu bakkan bu ñu leen ko bàyyi ak bakkanam te bu ñu ko bàyyi ak suñuy bakkan sénégalais nag léegi jàppale ne 8 heures ci guddi di 20 heures de bu xasee ba jot waaw kenn waratul génnati te ba 6 heures du matin ku ko def danañu la ramasse dëgg la réew mi quotidien ne président Macky Sall de waaw fat doomu aadama yi kon ci biir kër yi lañ doon xaar waaw waaye ci couvre-feu ramasse 8 heures ci guddi 6 heures du matin foofee la génn moom président Macky Sall ci critique yéene kaay la solo yéene kaay ne yéen sénégalais yéen laay waxal l'heure est grave barke Rasulullah jàngoro ji dem toll na foo xam ne doy na waar lu tolloo juróom-ñaar fukk ak benn ci ay doomu aadama yoo xam ne dañoo feebar ñu ngi leen di faj de lu tolloo junni ak juróomi téeméer ak juróom benn fukk ak benn laa la wax yoo xam ne de ña ngi leen topp fu nekk ne fanañ leen président Macky Sall nee na gis ngeen nag ci jamono ju doy waar jooje waaw la adduna wërngal këpp gépp jàngoro ju dugg aw mbas la pandémie la Macky Sall nee na jàngoro ji laal na lu tolloo téeméer ak ñeent fukk ci ay réew ñetti téeméeri junni ak ñeent fukk ci ay doomu aadama de yoo xam ne kon mbir ma laal na leen allahu akbar lu tolloo fukki junni ak juróom ñàkk nañ seenu bakkan la ilaha illallah inna lillahi wa inna ilayhi rajiun président Macky Sall na ginnaaw ba mu jaajëfalee kon waa kër docteur waaw daal dinay woo takk der ya de ak ëttu politique ba kilifa diine kilifa aada yi waaw ngir ñu taxaw nag defante jàngoro ji la jàngoro ju dëgër boobu sax ju ës lool porte parole ti yaani de ci tribune yéene kay daal dinay woo sénégalais yëpp ñu daal di respecté li waa kër docteur wax dëgg la si Malick ndaxte surtout Alaaji Malick bi la di Pape Malick si waaw nee na nañ leen delloo tamit suñu bopp ca yàlla lal ko na ci julli ak ñaan moo fi sës si Malick yéene kaay gi ne assemblée nationale ak opposition bi de Macky Sall dana wax ak ñoom de dëgg la évidence yéene kaay ne corona ji kay waaw daal di lay tax nag ba dialogue politique dana am de par force parce que Idrissa Seck Khalifa Sall Alaaji Malick Gakou Bamba Dièye tey nag ne la jëm kon ca palais ba critique yéene kaay ne bu dee Idrissa Seck ak Alaaji Malick Gakou de dëggal nañ ne danañ dem kon wuy ji Macky Sall waaw Ousmane Sonko confirmé gul de waxagul lu leer de déedéet yéene kaay gi ne tey jàppale na opposition boobee waaw président Macky Sall kon da leen di recevoir séparément bu waxee kii ba pare après wax ak kii dégg nga de président nee na bu yeboo ku ne jàpp ci de libération yéene kaay ne mouvement citoyen bi de Kaolack nouvelle vision waaw ñoom day jàpp nañ ca de waaw parce que Ahmed Youssef Benjeloun daal dinay jébal nag ay matériel de hôpital régional bu Kaolack ak kilifa diine nekk tamit dina bàyyi ngir xeex jàngoroy corona ja sur quotidien état d'urgence waaw professeur Iba Barry Camara waaw nee na xam nga état d'urgence ab dogal bu amul fenn maanaam mesure exceptionnelle la bii tax ba nguur gi ci boppam mën a am nag ay jumtukaay ci wàllu bi yoon ay moyens juridiques waaye tamit ko tam caatum réew mi la constitution bi maanaam kenn du mën a bëri Macky Sall te moom dem njëg dik nit ñi dana ko mën a wàññi waaw moom président Macky Sall ci direct news de l'heure grave fi mbir mi toll ni la fi mu nekk ni doona waar te jàngoro ci boppam kon ni muy màggee ci boppam jéggi na tayoo léegi nag maa ngi woo Sénégalais yëpp ku ci nekk nga jël say responsabilités ak say engagement waaw président Macky Sall ne danañuy teg ci table ji la lu tolloo juróom fukki milliards ngir lu nit ñi dundee dëgg la source aané dama ne la ministère de la santé ñoom Abdoulaye Diouf Sarr waaw tëj nañ seeni buntu nag léegi ne kenn dootu fa dugg parce que li nga xam ne noonee la jàngoro ji yéegee de di tasaaroo ni muy lawee doy na waar dem ba amaan nañ fukk ak ñaar ñoo xam ne kon jàngoro ji dal na leen allahu akbar kon daal léegi ñi ngi ci juróom ñaar fukk ak juróom-ñeent 79 le 2 mars ak léegi waaw
waaw yéene kaa gi ne ngir nag président Macky Sall dogal yi nga xam ne jël na ko réew mi am ci ndam waaw il faut que yot ma génn rek il faut que ñu génnee monoti di ramasse président Macky Sall itam démb de waxee na fula ak fayda de nee na li ma leen di xamal te yàlla rek tax suñu continuer mel ni dara xewul doomu jàngoro ji la dana tasaaroo ci réew mi noo xam ne maara day taali danañu gaañ je vous le dis avec franchise si nous continuons de faire comme si de rien n'était le virus va se propager de façon encore plus massive et plus agressive dëgg la monsieur le président Macky Sall yamu ca te nee na waa kër docteur ak lu ñu góorgóorlu it dara ñi feebar dañ leen di mujj mën rek yéene kaay yi daaw da ca am ne ko mais yow président yow Macky Sall yow tamit fexeel ba bu la kenn téye laa la wax parce que daf ci am ay sénégalais yoo xam ne dañoo dëgër bopp mbong loog muus lu la ñuy bëgg di def loo teg ñu lalli def lu leen neex yow it amal fula fayda Sall ngaari lam soro yéene kaay gi ne mais dama ne centre d'appel yi waaw paniqué nañ day am na ci ñenn ñoo xam ne kay ñi ngi wax sax ne nañ leen koo tëj ñenn ñi ngi ñaan congé am na ci benn centre d'appel boo xam ne de koo locataire ba waaw d'accord na la ilaha illallah l'observateur ne ministre woon honorable député Moustapha Guirassy waaw moom it dañ koo testé positif waaye jàmbaar la daa taxaw wax ñëpp ne leen mbir mi dal na ko laay Guirassy ak jàmbaar box boobu ne lu tolloo junni ci ay milliards Macky Sall nee ne danañ ko teg taabal ci de ngir xeex ak jàngoroy coronavirus lu tolloo juróom-ñaar fukk ak benn ci ay cas ca Mbaaw ca Yëmbal ca Guédiawaye ca Rufisque ca Touba ca Mbour ca Thiès ca Popenguine ca Ndar ak ca Ziguinchor Moustapha Diakhaté ci critique yéene kaay waaw ne waaye Touba moom duñ leen confinement total tëj leen ca biir kër ya wàllum kaaraangeeg wér-gu-yaram yëpp confiné leen ñoom waa Touba parce que am na ñoo xam ni kat Touba googe mi ngi mel ni dara xewul waa Touba nga ca jumaa ya ña nga ca xabru ya ña nga ca armeel ya ña nga ca marché ca mbedd ma ña nga ca biir oto ya waa Touba ngay ngénte ña ngay dëj ña ngay jéet Moustapha Diakhaté ne waa Touba yi lée waa duñ leen tëj ngir dimbali waa askanu Touba googe waaye itam dimbali waa Sénégal te yàlla temps yi moom pétrole beeg gaz jërë ngeen jëf xaayaan ku dégg séeréer na ko ñëpp déggandoo bàkk ko dégg jottali ko sa morom état d'urgence couvre-feu moo am ci réew mi Sud Quotidien xëy jukki ñaari baat yooyu ci xëtamu njëkk xamal ñu ne njiitu réew mi Macky Sall moo doon waxtaan démb ak askanu Sénégal doon wax ak ñoom ci jàngoroy coronavirus bi fi mu toll ci réew mi waxi ci misiri état bu Sénégal jël ngir jëli fi coronavirus bi journal bi nañu fa ñu doon jox ak doon ko séntu yegg nañu fa président Macky Sall teg na état d'urgence ci réew mi teg na fii couvre-feu ci réew mi l'observateur nañu Macky sóobu na ci guerre sur mesure maanaam def na ko tuba yi paate képp ci bolle ci dogal yi mu jël ba siiwal ko démb bokk na ci état d'urgence fépp ci réew mi couvre-feu ci Sénégal bés bu nekk 8 heures ci ngoon ba 6 heures ci suba juróom fukki milliards ngir jàppale ko askan wi ci dund lémp bu toll ci ñaari téeméeri milliards yu ñuy baal entreprise yi ci réew mi hôtel yi ci réew mi ñu wiide leen jox leen fajkat yi ngir ñu dugal fa ñu ñuy surveiller la Sénégal nañu président Macky Sall caaxaanul ngànnaay lu mag lu diis la génne fas yéene jàmmaarloog noon bi ci suñu biir mu di Covid 19 bi moo waral mu xam ne junni milliards yu ñu fas yéene dugal ci xeex bi Vox Populi nañu jëfee na état d'urgence be couvre-feu gi ñu doon laam-laamee ci réew mi léegi bés bu nekk 8 heures ci ngoon ba 6 heures ci suba nee nañu askan wi yëpp nañu toog seen kër wax na it ne bu ñu bàyyee suñu bakkan ak virus bi waaye it bu ñu bàyyee virus bi ak bakkanam dogal yi mu jël ci xeex ak coronavirus bi moom président de la République Macky Sall ba siiwal ko démb ci ngoon ba muy wax ak askan wi le quotidien pajum Macky Sall la ko tuddee bokk na ci couvre-feu bés bu nekk 20 heures ba 6 heures du matin junni milliards yu ñuy jagleel Covid 19 la tribune gis ne guerre bu xeeñul mondial rek guerrantu lay doon guerre totale mooy li journal bi bind ci xëtamu njëkk président national di Macky Sall ci Soleil national yéenekaay bi boole ko ki kàddu yi mu nangoo ci moom ci wax ji mu doon wax ak waa Sénégal démb l'heure est garaaw maanaam waxtu wi ñu toll doy na war askanu Sénégal la doon waxal wax joojeet mu di l'heure est garaaw moo nekk ci xët mu njëkk enquête yéenekaay source waa nañu dogal yooye mu jël moom président Macky Sall bu ci boolewul aw yat li mu ci bëgg du ko ci amee faaw dafay gàddu yat wi ngir di rëq ndigg ñi nga xam ne dara safu leen ndax ci réew mi dafa am ñoo xam ne dañu dëgër bopp lu nit teg ñu teggi ko libération mel ne ku naan ko foofee na ci sam xel dal tolérance zéro mooy am maanaam duñu baale dara ne démb ca ndajam conseil de sécurité ma président Macky Sall santaane ne képp ku teggi li ñu teg nañu la teg loxo ci jamono joojee l'observateur nee nañu loxo dematina gémmiñ ubbil yéenekaay bi jàngoroy coronavirus bi mi ngi bëgg a mel ne fitt gu mbër saane ci mim réew ma ngay law kaaya ma ngay gën di yokk ne waa ministère de la santé xayma nañu ci réew mi juróom-ñaar fukki doomi aadama ak benn yu ko amee juróom-ñaar fukk ak juróom-ñeent lañu woon ñu fa juróom-ñett ya mu des 71 cas yu nekk ci traitement ci diggante Ndakaaru Touba ak Ziguinchor ci juróom-ñett yooyee ñu faj ba ñu wér l'observateur mi ngi ñuy xamal ne moodu ba woon ca Touba ci la bokk coronavirus beeg tolluwaayam ci réew mi l'observateur mi ngi ñuy xamal ne Tëngéej am na ñaari cas Ziguinchor am ñetti cas libération nañu Thiès moom yegg na ci juróom-ñaari cas ci diirub ñaari fan maanaam 48 heures ca Kaolack it am na fa ñaari famille yu ñu fa quarantaine ngir di xool ndax dañoo corona am déet Vox Populi nañu coronavirus bi mi ngi bëgg a dagal réew mi yegg na ca Mbaaw ca Yëmbal ca Géejawaay ca Rufisque Touba Mbour Thiès Popenguine Ndar ak Ziguinchor am na yeneen fukki cas ak ñaar yu ci dolleeku démb
démb Sénégal mi ngi léegi ci 71 cas Sud Quotidien dëggal ko ba tegal ñu ci ne bi coronavirus bi duggee ci réew mi ak léegi bilan démb bi mooy bilan bi gën a diis 12 cas négatif wexxat la def kaddu yu mel ne xamee le sous-préfet bu Ndaam yëkkati ci xët mu njëkk Source A Mansour Diallo nee na bépp moodu bu ñibbisi toog këram ak feebaram ba wàllu ko ak njabootam kookee na jàpp ne criminel bu mag la palaasam mooy ca kanamu procureur bi mbaa yéen a nga ca kaddu njiitu réew Macky Sall yi mu gonte démb yëglekaay yi yëpp moom la ñu xëy tey ginnaaw waxtaan wu yaatu wu sumb démb ci suba ba ci ngoon doon waxtaane tolluwaay réew meeg nan la fas yéene doxalee ci jàngoro coronavirus Le Soleil loolu la ñu xëy dëgtal yëglekaay bi ne l'heure est grave maanaam nag jamono yii mbiri doy na waar te foo ko àpp weesu na ko ba tax njiitu réew mi jël dogal décrété état d'urgence juróom-ñaari fukk ak benn doomi aadama ñu amee jàngoro coronavirus ñu nga ca traitement jamono ji du nekk juróomi téeméer juróom benn fukk ak benn du nga ca confinement jamono yi Le Soleil ne njiitu réew Macky Sall couvre-feu la décrété ci Sénégal wërngal këpp juróom-ñetti waxtu jàpp 6 heures du matin na ñëpp des seen kër dem beeg dikk bi diggante gox yeeg gox-goxaani buur da koy tere force covid 19 bi kuréel gi njiitu réew Macky Sall teg ngir daan jàngoro coronavirus yéeglekaay bi ne junniy milliards suñu ko ba teg nañ ko ci table gi ndax ci dolli juróomi téeméeri milliards la ñuy fas yéene jëndee ko dund ngir jox ko askanu Sénégal juuti yeeg lépp yi ci entreprise yi njiitu réew Macky Sall ni da koy teggi enquête ne l'heure est grave couvre-feu la njiitu réew bi wax ni dana ko samp ci mim réew juróom-ñetti waxtu jàpp 6 heures du matin ba noppi di sàkku ci askan wi toog seen kër yéeglekaay bi ne police nationale lu toll ci juróomi junniy doomi aadama ak juróomi téeméer a fas yéene wàcce ci mbedd bi ngir askanu Sénégal tënkoo ci ndogal bi junneeg juróomi téeméer juróom benn fukk ak doomi aadama jamono ji ñu ngi di confiné vox populi état bu Sénégal gër dëggale nekk ak jàngoro coronavirus ba tax njiitu réew Macky Sall déclaré état d'urgence ak couvre-feu ci réew mi ba noppi di ñax askan ñu taxaw temb bañ a may lenn jàngoro covid 19 te bu dee bëgg nañu guerre bi saf mondial suñu diggante coronavirus foo askan wi toog seen kër wàññi dem beeg dikk bi te saa wu juróom-ñetti waxtu jotee ci guddi jàpp 6 heures du matin ngeen toog seen kër laas ne njiitu réew Macky Sall nag lépp luy matuwaay jël na ko ngir jàkkaarloo covid 19 juróom fukki milliards suñu koppar la jël ngir jënd ci dund ngir askanu Sénégal yi nga xam ne dañoo loru ci benn jàngoro rax ci dolli ab fonds commun ngir jàppale dégee solidarité gi lu toll ci junniy milliards dina ko teg ci table gi libération ne njiitu réew Macky Sall état d'urgence la décrété ci réew mi samp ab couvre-feu ba noppi mobiliser way dakk deru karange yi amul baale amul jégale tolérance zéro yéeglekaay bi ne juróom-ñaari kaa la ñu nemmeeku ca Thiès kaay benn dëkk ñaari gaar ci juróom ñaari fan kot ñaar ñu amee jàngoro gi tëngee nañu dëkk ñaar njaboot ñu ko ca quarantaine ca Kaolack yeneen ñaari kaa yu yees ca Ziguinchor yéeglekaay bi ne mairie bu Ziguinchor nag dañ ko tëj ràpp ndax dañoo njortes ni dafa am kenn ku fa amee bi la jàngoro lim gi nag jamono ji ci réewum Sénégal juróom-ñaari fukk ak benn doomi aadama yu amee bi la jàngoro ca Mbaaw Yëmbal Géejawaay Rufisque Touba Mbour Thiès Popenguine Saint-Louis ak Ziguinchor du nekk juróomi téeméer juróom fukki doomu aadama jamono ji ñu ngi ci quarantaine juróom fukki milliards la njiitu réew Macky Sall génnee ngir dund askan wi ba noppi di dankaafu jaaykat yi ne bëggut a gis benn yoon njëgi di yokk ci mim réew la tribune ne gër dëgg la ñu nekk suñu diggee coronavirus ba tax matukaay yi njiitu réew Macky Sall jël ko yéeglekaay bi ne Moustapha Guirassy député ca pencum ndaw réew ma daa coronavirus te jamono ji ma nga ca traitement te jam ñaajo fukk ak ñaari doomu aadama ñoo yokk ci ñi amee jàngoro gi yóbbu mbiri ba juróom-ñaari fukk ak benn yéeglekaay bi dañu xamal ni moodu ba dëkk ci Touba te amul bi la jàngoro léegi wér na péng le quotidien l'opposition bi ci réewum Sénégal tey ji njiitu réew Macky Sall dana leen dalal Les Échos ne Idrissa Seck la Ousmane Sonko Khalifa Sall Mamadou Diop Decroix Cheikh Bamba Dièye Pape Diop danañu wuy ji wootam njiitu réew Macky Sall ca palais de la République ndax Macky Sall njiitu réew mi dana leen dalal benn par benn dalee ko fukki waxtu ak benn ci suba ba fukki waxtu ci ngoon maanaam 22 heures laas ne maître Abdoulaye Wade nag du teew ci ndaje waaye yónnee nañu ko fay teewal Tito Tambala Doudou Wade ak Tafsir Thioye source a xëy yóbbu ñu ca dëkk bu tedd ba Touba Mbacké kaddu sous-préfet bu Ndaam ni bépp immigré bu dëkk ci réew mi toog sa kër demoo ñu xool sa wér gu yaram ba nga waral sam njaboot ab criminel nga la war ci yow nag mooy yóbbu la ca kanamu procureur de la République dëj ci kaso bi ñu bàkkul jëm ci làmb jeeg sunu làmb yéeglekaay bi ne combat Ama Baldé Modou Lô benn combat junniy jiixi jaaxa ndax kenn mënu la kitaab bu ne bi lay jàkkaarloo dina am li am ba des mooy saison bi daal jeex na ba noppi ak jàngoro coronavirus gi yéeglekaay gi ne VIP ci làmb gi nag ñoom seen kër la ñuy toog te fàttali ne bu génnul guddi fajar lay génn musiba dëgg moo am ca Sédhiou yéeglekaay bi ne ab ASP moo fa xaru chëtëtëtëtët da ngay seet loolu rek asalaamaaleykum mbokk yi déglu dal leen ak jàmm njiitu réewum Sénégal di Macky Sall gën naa taral xeex bi nga xam ne nag da koy xeex jëmale ko ci feebar bi di coronavirus loolu nag moo tax mu daal di jël ay matuwaay yi nga xam ne nag yiñ ci gën a ràññee moom mooy taxawal état d'urgence fii ci biir réew mi ba pare nag amal ab couvre-feu maanaam daal li ko dalee juróom-ñetti waxtu ci guddi ba jàpp 6 heures du matin kenn dootul taxawaalu ci mbedd yi jolekaay bi di Sud Quotidien ne Macky yooyu mesure nag la jël yokk na ci yeneen ndax njiitu réew mi daal di ne xamle ne am na koppar gu toll ci 1000 milliards goo xam ne nag dinañu ko dugal ci xeex bi nga xam ne nag ñoo ngi koy xeex jëmale ko ci coronavirus te it koppar googu moom dinañu ko jébbal
jébbal yenn ci ay kërub liggéeykaay jébbal ko askanu réewum Sénégal ak tamit sénégalais ya nekk fu li nga xam ne moom mooy ca bitim réew dinañu jël tamit koppar ngir jënd dund goo xam ne dañu koy jébbal askanu réewum Sénégal. Macky Sall yemul foofu ndax mi ngi xamle ne ci koppar googu tamit dinañu ko daal di jébbal ñu yëngatu ci wàllu dem ak dikk bi transport ñu yëngatu ci secteur tourisme ak tamit ñi nga xam ne ñoom ne utub tasub xibaar. kon léegi nañu jàpp nag ne fii ci biir réewum Sénégal li ko dalee tey ji ab couvre-feu nag dina am saa su ne ba keroog nag feebar bii nga xam ne de moom mooy coronavirus daal di fi jógee. jolikaay bii di Vox Populi ne loolu nag la mu wundu moom mooy ne léegi sénégalais yi li ko dalee juróom-ñetti waxtu ci guddi ba 6 heures du matin bu kenn nag génn ci mbedd yi bu kenn dem ak dikk na ñëpp a toog ci seen biir kër. jolikaay bi di Le Soleil di ñëwaat sax ci kàddu yi nga xam ne moom la njiitu réew mi daal di fësal ndaxte moom daal di ne xamal askanu réewum Sénégal ne l'heure est grave maanaam daal luy jot na gannaaw dee. suñu natango yi di ñëwaat ci limu nit ñi nga xam ne rek dañoo am feebar bii di coronavirus fi mu nekk nii ñu ngi toll ci juróom-ñaar fukk ak benn nit yoo xam ne daal ñu ngi saytu seen wér-gi-yaram mu am nag ci lu weesu junni ak juróom-benn téeméer ak juróom-benn fukki nit yoo xam ne daal ñoom fu mu nekk ni tamit dinañu saytu seen wér-gi-yaram ndaxte ñu ngi lam-laamee ndax am nañu feebar boobu am déet te it dinañu leen yóbbu nag ci ay hôtel ngir gën a mën a saytu lépp lu jublu ci seen wàllu wér-gi-yaram. autolikaay bii di critique ne kon dafa mel ni ne njiitu réew mi moom fu mu nekk ni nag taxaw na temm ngir xeexee ci ni mu waree lépp loo xam ne dafa jublu ci wàllu feebar bii di coronavirus te bépp matuwaay ak i jumtukaay ak i mesure boo xam ne war na kaa mën a jël moom dina ko jëlee ci ni mu waree. kon nag xeex bu tar moom la njiitu réew mi fas yéene amal guerre totale loolu sax loo colikaay bii di tribune daal di fësal ci xëtam bu njëkk. suñu naataango yi diñ ci yokk duñu xamal ne fu mu nekk ni sax démb ministre de la santé daal dinay ferndeel ne amaat nag ci lu tollook fukk ak ñaari nit yoo xam ne daal am nañu nag feebar bii nga xam ne de moom mooy coronavirus. colikaay bii di Vox Populi diñ ci yokk duñu xamal ne léegi dañoo foogoon rek ne ci juróomi gox ci biir Sénégal la yem wante nag léegi feebar bii di coronavirus ma nga ca Mbaaw Yëmbal Géejawaay Rufisque Touba Mbour Thiès Popenguine Saint-Louis ak tamit Ziguinchor. ci wàllu matuwaay yi nga xam ne nag moom la njiitu réew mi jël nag jëmale ko ci li nga xam ne de moom mooy feebaru Covid-19 docteur Abdoulaye Bousso te bu daal di jiite centre des opérations d'urgence sanitaire di xamle ci biir colikaay bii di Le Soleil ne nag mesure yooyu daal dina tax ba nag lépp luy déglu ci wàllu feebar boobu ñu daal di koy xeexee ci ni mu waree fexeel ba du law fii ci même réew. ba léegi ci biir colikaay bii di Le Soleil suñu natango yi di ñu xamal ne njiitu réew mi sax tey ji dina dalal ku jë politique bi ku ci mel ni nag El Hadj Malick Gakou te mu daal di jiite grand parti moom daal dinay firndeel ne dina teew fa li nga xam ne moom mooy ca palais présidentiel. ci biir colikaay bii di critique suñu natango yi diñ ci yokk duñu xamal ne Idrissa Seck moom it te mu jiite parti bii di réew mi moom daal dinay xamle ne dina bokk ci wàllu ndaje boobu li ñu wóorul kay moom mooy ndax ki nga xam ne de moom mooy Ousmane Sonko dina dem am déet nag ci wàllu ndaje boobu ndaxte ba léegi kii di Ousmane Sonko yeyul yàbbi nag jëmale ko ci wàllu gi ni mel. jeexale ko ak wàllu lamb ak colikaay bii di suñu lamb ñoom fu mu nekk ni nag dañoo am jiixi jaaxa jëmale ko ci combat bi nga xam ne nag kii di Luc Nicolaï moom moo ko tëgg te mu nar a nekk ci diggante Ama Baldé ak Modou Lo suñu natango yi di ñu xamal ne dara leeratul dara wóoratul nag ci wàllu combat boobu ndaxte sax laata combat boobu nag di am faw ki nga xam ne de moom mooy Luc Nicolaï ñu daal di koy génne ca kaso ga mu nekk ñaareel bi moom mooy ne fu mu nekk nii lii nga xam ne nag moom mooy contrat bi Ama Baldé xaatim ak Luc Nicolaï ci fanweeri fan ak benn ci weeru juillet la fas yéene jeex te nag magam bii di Jules Baldé moom a nga xamle ne su fekkente ne nag fii ak boobu daal combat amul kon kay ki nga xam ne de moom mooy Ama Baldé dootul amati lenn loo xam ne nag moom moo koy takkale ak ki nga xam ne de moom mooy Luc Nicolaï. li am ba des daal jolikaay bii di sunu lam mi ngi ñee xamal ne ci wàllu combat bi nar a am ci diggante Ama Baldé ak Modou Lo bëri na torop ay jiixi jaaxa lii moo nekkoon ba tollukat yi li gën a fës ci biir jolikaay ji ñu leen di ñaanal njaxtalu bés ak jàmm.